waaw xam nga dama la wax sànq na ñun sànq na ñun Sénégal moo ñu ñëw. Bi ma ñëw nag namoo naa réew mi saafut ak mbokk yi. Di dëgg waaye bi ci biir loolu dafa la soirée ndax it sama fan si amee naa leen njukkal. Di dëgg ak sama xarit dama la wax sànq ne ki la bëgg mooy sa mbokk. Di dëgg moo tax bi ma ñëwee ma dem làkku yëpp ñu visité ko waaw. Sama soxna chaque rek laay moom moo sax moo dëkk moo découvrir naan endroit bi dugg ci nag di xool ba dee fii ah fii dafa ci boori géej bi ñuy xool ñu tudd làppe ma ne fii di mosuma fee ñëw. Moo tax bi ñu ñëwee ñuy doxante ba dugg foofu ma ne ah kon si mooy làppe ñu waa far yàlla def mu dara tewul mu dara def gérant bu baax ku ñor Sidi Seen mooy gérant ba dèjà doon lu ku baax mu ne ma grand man soo soo ñu defi soir man ko ah dina xat de mu ne ma dina si ma soñu. Fekk dama ñëw pour def promotion album bi jox ko lu mu gàtt gàtt nañ ci def soirée ndax gars yi na moo nan la te artiste nga te wax dëgg yàlla bu ñu sañoon nga bëggal say fans mun ma koo bañ ndax Sénégal la ñu am di dëgg te ñun luy bëggal askan rek moo ñu ñor wallaay li ko di raaye Sénégal moo ñu ñor ma ne kon boobu danañ ko def di dëgg di gërëm it ñi nga xamante ne yéen ñi nga xamante ne yéen ñi journalistes yi ndax daanaka ñoo bokk taxawaay ndax lépp lu jëmale réew mi kanam mooy seen taxawaay dama wax sànq ne ne rajo mooy nopp réew mi ah télévision mooy bëtu réew mi kon boog yéen ñoo bokk métti kon boog du ma gërëm dama maa ngi ñaax sama artiste mbokk artiste yi Sénégal yi dañ ñëw wuy suñu ci soir yi dañuy tëgg la période tey ci ajjuma ji le 4 Aliou Kassé doomu Ibra Kassé mooy de première partie moom Ngueye Kassé di artiste yu mag invité naa Assane Ndiaye ñu xam moo wayat baale yaa toj fii waaw Assane Ndiaye ñëw wayat baale yaa toj fii Amira ñëw sama doom bi maa ko invité moom day ñëw ni way chéri ko sama doom bi waaw moom laa tuddee la chéri ko de la musique sénégalaise mooy Amira waaw ne ko ñëpp jàppale te di ko kontaan naa ci moom te mooy Sénégal nag c' est le Sénégal ki gagne Adama c' est le Sénégal ki gagne c' est une fierté wallaay wallaay mais papa dina am na doom buy woy waaw Mohamed sama mooy sama lakkal da ngay woy waaw yor yor na orchestre fii di waaw ma ne ko nag waaye yaa ngi dugg ci lu jafe ndax concret dafa métti waaye nag foog nga ñemee waaye moom jàmbar la Mohamed mu ngi góorgóorlu wax dangay yor na orchestre am jokkoo ndax xale ko tuddee waaye déedéet moom orchestre bi moom laay tëggal orchestre bi laay tëggal xale yi ñu jàmbar la ñu wax dëgg yàlla waaw ñoom wax ñu ngi béy seen wàll ci waar ñu waaw moom daal ñu ngi invité réew mi yëpp te xam ne tey la kër fii ci Payot ci cité Jilé Mbaye nu mu tudd foofu ci place bi cité aéré xaw ma cité centre aéré Bessayaw cité aéré waaw kon ñu ngi invité Sénégal yëpp te xam ne dañuy woyaat Baale Yaa maag Assane Ndiaye maa ngi koy invité Assane Ndiaye na ñëw di artiste bu mag di invité sama doom Amira ñu woyaat Chérie Coco waaw di woyaat waaw fa ma woyaat ba Sénégal 92 Adam ñu woyaat ko Sénégal 92 moom rëcc na GAÏNDÉ ah GAÏNDÉ waaw fa ma GAÏNDÉ ma koo GAÏNDÉ du dëggal du GAÏNDÉ la GAÏNDÉ ca nuyu ma góog ni xoolal du GAÏNDÉ la GAÏNDÉ gaak yi kaj gaak ca gaak yi dañuy joué sax yéen dañuy joué suba sax ñoom GAÏNDÉ waaw GAÏNDÉ mais fu ma woyaat ko parce que gars yi dañu bëri ay joueurs ay dañu bëri ay supporters Sénégal yi GAÏNDÉ dañu bëri supporters équipe nationale waaw moom fa ma woo fa GAÏNDÉ yi waaw waaw di leen invité yéen it di leen invité it suñu première nekk chaque année Mariama. Nekk bi chaque rëdd gi nii premier nekk Adama deuxième.